ba bis boo mu woote xasida yow mu woote ana nan nga ko mën a gisee wala nan nga ko mën a waxee mu la ji. ok bisimilah salaamaaleykum jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf mbokki taalibe yi xam naa nag dana mel ne dana xaw a jafe ci man sax dina ma yëkkati kàddu ngir ñi fi jot a jaar ak kàddu yi ñu fi jot a wax dama jàpp ne bu fekkentoon lu leer la lañ bëgg ak lu ñu mën a jariñoo jàpp naa doy na sëkk waaye ni ma koy déggee ci sama mbokki taalibe yi ñu koy waxe mooy sëñ bi moom mbiram daa xaw a nuroog mbirum suñu borom durut jeex waaye wax dëgg yàlla bu doon lu ñuy taataan si rek doy na sëkk bu fekkente woon itam lu ñuy jariñoo la njariñ li it bu doon lu ëpp dañ daan ëpp na ndax sëñ Busra bi mu tàmbalee xam naa sax bi ko sëñ am laajee kan mooy sëñ Tuubaa moom baat boobu daa xaw a yéeme ba koo ko waxit bu dee xam na aslëf ci ki nga koy laaj kooku mu xaw a taxaw tuuti nag ak lu mu ko miin mi nag lu mu ko xam-xam moom dana am tuuti lu mu yëg la nekk ci aw làmmiñam rek la lay mën a wax ah sëñ Gana it wax ci xaside yi lu am solo waxit li ci gën a am solo nag gën ma cee neex mooy ñëwin wi ak wuy si wiin wi ak boo ñëwee itam li ñuy wax comportement bi nga war a yor sëñ Ahmadou itam wax ci njariñul xaside yi lu ci nekk rek doyoon na sëkk bu ci kenn waxoon rek doyoon na sëkk li am solo dama jàpp ne moo wund jataay bi mooy ñi xam li sëñ bi bëgg def loolu la am murit moom taalibe li mu war a def mooy nu ko sëñ bi bëgg sama waajur dafa ma daan wax ne sëñ surtout daan wax ne ñett yii de ku koy saxoo doo juum te kenn du la jëlee fa nga nekk mooy sëñ bee ma ko wax ak sëñ bee ko def sëñ bee ma ko def loo sëñ bee ma ko waaw sëñ bee ko wax sëñ bee ko def moo ma ko def loo ana looy def nii sëñ bee ma ko def loo yow kooku de nekkatul yow bu amee looy waxati kon ca sëñ ba ngay dem léegi ñun nag kon leen suñ programme bépp li mu war a doon mooy sëñ am surtout gis naa ci fan yëpp keroog bi ko sëñ bi waxee ba wax ko déey ko la mu ko déey ba léegi amutul benn sago saa suñu no sa ko wax danaan lu ngeen mën a sosal lu mën a xew nañ fexe ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëgg loolu rek mooy yitte ji damay wax ne nag am na tuuti ay seetlu yu ma ci seetlu mooy bisub àllarba bi te jort naa ne am na lu xewoon loo xam ne àllarba la xewoon diru dikk waaye dama gis sëriñ bi bind benn xasida boo xam ne ci bind da koo tuddee fi yawmil arbuhaay te sëriñ bi Sëriñ Muntaxa wax na ne bokk na ci li wundu jataay bi te ña ko fekk ginnaaw sëriñ bi moom ba muy jógee njaareem di ñëw jundullaahi xaali boon na ñoo ko gunge malaaykatul muxarraboon yi ànd ak moom bi mu agsee mu tànn te ñam soxla wetti li koog ñoom ñi ko des mu dekk loolu leen boo sëñ bi àgg na foofu ginnaaw nag ñun fekk wuñ ñooña waaye ñu ngi dund sëriñ bi te gën fa suñu yéen ñu gën ñoo bëgg sëriñ bi jeexiiti gunge googee ñun ñu def jeexiiti gàttanu wis ba kuy ñëw teewlu mel ni sëñ bi dafa war a ñëwaat nga bokk ci ñu ko war a gàttan yaakaar naa ku ko waajale noonu doo fa indaale yii Sëñ Gana doon wax beneen bi ci desit mooy sëñ bi bu fekkente woon ne day santaane lii mu santaane sant na ko ku mat a sant ndax dañuy wax ne booy def lu dara da nga koy seet ka ko man nga def loo ko bu jëlee bis bii jiital ci suñu am sutum suñu soxay damay jàpp ne bu doon am matt lay xarlu day seet ña gën a mën a xar matt mu jiital leen ca xaru matt ma ndax ñoo gën a xam yoon kon bu jëlee suñu am sutu jiital ko ci jël is bu taraxee ci jiital suñu yuusu toftal ci ñu ànd damay jàpp ne fokk ni ko suñ bëggee dañ koy amee noonu léegi nag ñun bu ñu xool ni ñu ko bëggee ñun nañ xool ni ko sëñ bi bëggee mu amee ko ni ndax suñu bëgg ni ñu ko amee ni ñu amee ko ni ñu ko bëggee ñun mi ngi dugg ci biir ni ko sëñ bi bëggee te jundulaahi xaali bon yooyu ma tudd léegi damaa gis ci bi yomi arbuha yi googu sëñ bi xasida googu sëñ bi def damaa gis mu bind ca ne
malakani jundiya xindallaahi am faneen fu mu waxaat ni ilaya qaada malakani xubbiya jundallaahi la wax siran kafaani kulla jaanillaahi waxaat ni ilaya qaada xubbiya ahlu badri waxismatan kulli irtifaaul xadri kon day mel ne bu fekkente ne jundulaayi xaaliboona yooyu ñoo àndoon ak moom bisub àllarba sëñ bi woote waat lam ca dàkk moom ni ko suñ gaana waxee moom moo xam li mu ñu ciy digal daal moo war a nekk suñu yitte te it dégg naa wax na ne nañ delluwaat ci Sëñ Tuubaa delluwaat gi ci Sëñ Tuubaa nag gisut lu ci gën a gaaw jaare ko ci xaside yi noonu la ko waxe ma gis ne nag xaside yi Sëñ Amsatu liggéey na ci liggéey boo xam ne damay wax ne xew-xew yi xew ci jamono moo xew ñu koy gis nii waaye yàgg na ci ndax sëriñ bi Sëñ Amsatu ba mu nekk Sëñ Suhaybu bu di jàng alxuraan ak xam-xam boobu la tàmbali woon na dund xasida ak di ko bind ku ne xam ne la ko Sëñ Suhaybu bu waxoon dénk ko loolu jurul wax waaye daa tàmm xasida tàmm dundal xasida ndax koo xam ne yow ci ngay xëy ci ngay gont sa liggéey bépp moom la bés bu set mi ngi organiser ay nit guddi ajuma gu jot am na bis yu ñuy def yoo xam ne guddi ajuma gu jot du jël dañ koy def kooku jot naa ne miin na lii lool benn njumte du ci am yaakaar naa ndax da koo miin te it da koo jox war ma joo xam ne bi ñëwee ci sëñ bi la ko sëñ bi dee sax moom ji mu ko leeral waaye nee na daal nii ma gisee sëñ bi waxee daal fokk ñu jaajuwaat ni ko sëñ bi bëgg ñu defe ko ni te moom ginnaaw xasida la doon dund di ci yare def ci loo xam ne ñëpp xam nañ ci ab liggéeyam ndax booy xool jamono yi mu nekk Sëñ Suhaybu kafteeru café la daan lijjanti ci guddi ajuma xëy ci ba jant bi so kafteeru café boobu du mën a sotti nga xam ne da koy jaral wut ak kaamil ñëw daare kaamil gii jaay ko fi wala mu ñëw daare kaamil gii ñaan fukki kaamil ñu jox ko mu dem wecciku ko ngir mën a am ñaar fukki dërëm yu mu mën a defare kafteeru café kon bu demee ba si yooyu wër ko rek mérite bii Sëñ Ahmadu doon wax day daal di ñëw li Sëñ Aliou Diop waxoon day daal di ñëw moom buy daal muy daal moo tax liggéey bu rëy boobu nga xam ne def na ko ci nag di ko bind ba noppi wëlbati ko di ko jàng ak a jàngale ak di ci tege ci aw yoon nekk ci sayxu tarbiya nekk ci sayxu tasfiya te loolu ñun ñi jaxasoo moom xam nañ ci dara baraana fii may waxee yoon yi ku rusa sol pantalon te Sëñ Amsatu tax maanaam rusa sol yére yu ñu koy xeebe te Sëñ Amsatu tax baraana ku xamutoon dara ci aw baytu xasida ci Sëñ Amsatu tax te moo ne mësu koo gis fan yii rek gis naa koo xam ne yéem na ma loolu ndax daa bind mbind mu rafet mu ne ma man mosumaa gis Sëñ Amsatu xaw ma ko waaye mbind mii dama koo bind ba mu rafet lool ci man sama xel dem ci moom kon kooku am na ci ab liggéey bu rëy bu mu ci def kon sëñ bi li tax mu sant ko moom xam na ko li tax mu sant ko xam na ko bu baax a baax a baax a baax ndax ku xam bisub xasida bee nga xam ne moom lay taxawal tam yàgg lool nga xam ne ñaar fukki kuréel yi nga wax ak juróom-ñett soo fa demoon te bisub xasida ba danga ko fekk ñaar fukki waañ ak juróom-ñett bi Jalbatu Maraaxib waañ wu nekk nga gis téeméeri mbana di ko togg jot naa ne kooku ku ko sant lu mel nii miin na ko miinin woo xam ne jot naa ne ni ko sëñ bëgg rek la koy mën a am dëgg la su ko defee nag li nga xam ne moo ci mat a xam te mat a bàyyi xel mooy ki ñëpp di wër ci moom lañ jëm loolu moo mat a bàyyi xel ki ñëpp di wër ci moom lañ jëm ñu bàyyi xel xorom ji bu baax a baax a baax a baax ci waggar ko ba noppi it ahlu xasida lañ wax ahlu xasida mooy lan mooy ñi nekk ci kanam te di ci yëngu ñu ràññee leen ci waaye Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa murit yëpp la wax képp koo xam ne yaa nga toog fee naan gaay seen bis bi yow moom sax murit day daal des ndax ki nga ne mooy yilif ñëpp moo wax ne ñëpp ñëw amul bu ma damay xëy waaye su ma teelee wàcc déedéet kon kuréelu xasida yëpp noonu ko Sëñ Aliou Diop waxee ni ñu nosoo ba ci bitim réew fi may waxee yow nii ñoom fi ne nii bi sëñ bi joxee ndigal li
benn coup téléphone képp lijjanti na lépp ndax daa fekkoon si yam surtout nos ko nos yi woo xam ne bu woowee kenn jërum mu woowaat keneen ñëpp dañuy daal di benn buum la fi ne Ahlu Xasida nii kuréel bii mel nga xam ne nii ñu bokkee nii kuréel bi nga xam ne bu kii fabee tànkam teg ko ci moroomam du yëg ne teg na ko te bu doon jullee mu xaw koo wan ne ko maa ngi lay yàqal sa julli noonu ñu xajantoo ci seen biir noonu lañ xajante ci seen xol moo tax lépp lu ñu leen defloo day nosu dañoo àndandoo ba nekk benn ci biir noonu bayit ji tegaloo di neexandoo noonu lañ mel moo tax sëriñ bi maanaam dajale gi day yomb fi ne boo demee Europe bitim réew fépp fu mu ci mën di doon waxuma la ñuy ànd ak sëriñ bi ak yëg bis bi waaye fii may waxee yooyu ña ngay organiser ña ca mën a ñëw ña ca mënta ñëw ña ngi ko fas yéene buñ ñee ahbabtu fii rek ñu ne rabbal alamin foofu waaw la wax lii ñoom loolu lañ nekk fii may waxee yoon yi di ko nos loolu nag nosu liggéey bu rëy biñ ci def ba loolu mën a am loolu dama jàpp ne moom la suñu Muntaxa yëg ci saayir si moom itam ba tax mu bëgg noonu def loolu lii ci baatinam te xasida dafa am lu ci am solo lu ci mat a bàyyi xel sëkk ndax la Sëriñ Tuubaa wax ci xasida yi ak lim ci daj ci xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek ay jàmbaar moom rek ay jàmbaar ndax sëñ bi nañ bàyyi xel ne ba mu koy bind yaakaar naa maam Cerno mas na cee am bis boo xam ne xasida yi yëngal na ko ba sëñ bi ràññiku ko ci kanamam mu ne ko xanaa li ñuy wax daa neex ci yow mu ne ko waaw neex na sëñ bi ne ko ana nu mu neexe mu ne ko damaa xamut ñi koy jàng la damaa xamut wayin wi la damaa xamut ba xam xarimay ku ko doon yenkee wala am déet wala daajin bi sëñ bi ne ko yëpp ngi ci biir de waaye fa ma ko doon lii ñu wax ba mu yëngal la day fa ma ko doon waxe keneen ku fa nekkoon ku dul man da nga fas yéene wax leneen lu dul lii barke Ahmadul Xadim tamit dëgg leneen lu la ngay xool waaye doo wax lu dul lii léegi nag xasida yooyee ginnaaw ba fa sëñ ba nekkee di ko waxee noona yaay matte ngay matt yaay gajje ngay gajj la muy yëg ma ngi koy yëg te teewul xasida yooyu moo gën a baax gën a rafet gën a kawee ci bi mu nekkee Touba di naan kafe Sëñ Muntaxa ne si Cheikh Mamadou Mourtala moo ko seere ci Sëñ Tuubaa mu ne li ko yéem ci Sëñ Tuubaa de ak li ko yéem ñi bokkul waaw moom di xasida yi nga xam ne moom la defoon ci bi mu dem xasida yooyu li ñuy baax day mel ne yem defee foofee nga xam ne ci xat-xat lañ ko jàppe woon yooyaa gën a baax gën a kawe gën a neex a jàpp kon day mel ne kooku kon jom aku fit kuñ ko jiñ ko dul moom dañ lay nax kon icaxal tawaa lii fiya bil muxtaari junnata kulli qaari in xannaari wundu na bis bi loolu rek jar na daw ñëw bu ci sëñ bi waxutoon yooyu yëpp itam tam sëñ bi joxe ndigal jar na ñëw wacc icaxal tawali fiya bil muxtaari junnata kulli qaari in xannaari waxuma nag yéjales bila afatin wala kadarin wala xururin wala stidrajin yooyu yëpp moom waxee su ko ndax xasida Sëñ Tuubaa moom ni koy xaane xasida keneen moom day jël engagement wa alihi wa sahbihi yaa man jaxal xam nga loolu la wax xatti ka xidmatil xiyaari fan jaxal la ca teg may ma nangam far nga ma ko may léegi nag su fekkente ne moom li muy ñaan am na ko ba noppi doog di ko ñaan te ñu jox ko ndigalul loola muy ma dal yel xusna wa ma dali sayat man li yaqulu haaka xablu ma diyet kon day mel ne Sëñ Muntaxa dafa ñoo woo ne ñu ñëw leen ba noppi jox ñu yóbbal bu ñu war a ñëwee te buñu dikkee mu neexal ñu te buñ li ñu doon doyee mooy neexal ñu rek bu noppee mu ne dama leen doon neexal rek delluwaat leen loolu rek la ñu doyee doy wuñu la loolu rek la ñuy doyee ndax Sëñ Amsatu Jaxate dafa wax ne Sëñ Tuubaa da ko ne xam nga lu tax ma am ci sama borom lu kenn amuta mu ne ko Mbàkke ku dul yow xamu ko mu ne ko sama borom kaay ma wax la ko mu topp si mu ne ko sama borom daf maa woon li ñuy ñaan ba noppi wax ma ni ñu koy ñaane daal ne ko sama xalima ñaw lool sama daafar samay bët ne jaar te tayeelu dégg nga wax da ko ne xam nga lu tax ma am ci sama borom lu kenn amut mu ne ko bëgg nañ koo xam de Mbàkke ku dul yow xamu ko mu ne ko sama borom dafa maa woon li ñuy ñaan ba noppi ne ma ñaan sama xalima ñaw lool sama daafar samay bët ne jaar te tayeelu ma mu ne ko aw laay bañ ëllëg sa digg ak ñi ngi ko bokkal suñ ma nee ko foo lu tax nga may li amul danga ko beral mu ne ma ne leen moo ko ñaan kon loo tax mu ne mu sax naan damaa may ba far ma may sax lu ma ko laajut xam nga atay te ni jamee doona sala bi am na waaye walay toqooru su la waxta tali bi mooy la ne ca roq ba te gisuma ko te su ma ko gisoon ñaan ko te lu ñu ñaan la mu ñoddi ko ne ko lii ci li ñu ñaan la bo mu ñaanaa rek moo tax mu dem ba naan atay te ni su lii wa maa lam asali ak li ma la laajut moo tax ba muy kañ boromam ba mu ko ne waxata lii min ko suulan
lu mu ko ci tegal faaxa masalati dëgg la. moo tax suñu borom ne ko am nga liggéey mu ne ko lu mu doon mu ne ko falaka sukriya yow wahabu yàlla te nag ci ay dafa ko woon ci am naflaay ci ñun si Muntaxa ci am naflaay la ñu woo loolu moo tax bàyyi xel si Muntaxa ci am naflaay la ñu woo te sëñ bi nekkutoon ci am naflaay te xasida yi li muy bari amu ci genn xasida goo xam ne sëñ bi daa naan café kaasub attaaya rek wala mu naan kaasub café sabar ne alma bind fi xasida déedéet xasida gu nekk dañ ko ne xasida sàngam sa borom nee na nga def ko ci bëxru sàngam ci heure sàngam su matee fukki minute lañ la may nga def ci xasida googu su matee fukki minute ak benn dañuy folli xasida gi folli waale mboolem loo defal nga demaat dara xutus jaayante gu du ay caaxaan te ne tamit ne ba pare boole ko yem koy boole ba ne ko doone te dem na ci géej gi ba ñëw fu mu ne sami alaaw li man hamide kenn dina rabbana wala këram moom képp donc xaw moo ko doon te teewul ñu ne ko saw làmmiñ foo toll day jàng xasida day jàng alxuraan te foo toll sa loxo day bind te bu loxo bi jum balaa mi ñu jum loolu bas ne ko dégg sëñ yëfi nit mu bind na yedd yi taqutu wal lisaanu yedloo walay sa yalxu li jihaati xid sama làmmiñ a ngi jàng alxuraan sama xalima ngi bind xasida làmmiñ ñu jum xalima gi di jum kon loolu du ay caaxaan kon li ñu suñu mun taxawoo dañ ko war a xam wét te bàyyi ko xel te xam lim ñu woowee lu mu doon ba noppi it jaayante gi mu jaayante rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax xasida yi daa am fu mu àgg sëriñ bi am fu mu àgg boroomam sëñ Ahmadu wax na ko léegi sëñ Gànna wax ko ci muñloo gi mi muñloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te xoolal yebbu sumtidaahi jumlatan haasa nabi la leen boole ko te basamal muxtaaru lil jinaasi waaye mun su badaa baxee bu kalxonaasi maanaam saa su sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam reetaanee rek iblis nga yuux te ñun sëñ bi Sëñ Tuubaa moo ñu garantir suñu lépp ndax mboolem lu ñuy wut defal nañu ko ci xasida yi ba noppi kon lenn ndigal lu ñu Sëñ Tuubaa jox ñu war koo def war naa yomb ndax loolu mu wax ne boole ñu ca ne dama jëlale asalukal jannata bil muxtaar li man yelus bi sa sitari waaye suñ borom moo ko ne demal ca ridwaan ma yor àjjana maa ngi koy suñu borom dana ko maa ngi yebal ridwaan mu ñëw ngeen lonkoo ay baaram yéen ñaar lu mu la wax na nga ko def Sëñ Tuubaa bind ne ridwaanuna alqaasinu lil jinaani xat saafaxal xaddiima bil banaani ñun suñ bopp sax yemuñu ciy loxo de waaye ña ngi ko naan dañuy bañ Malick di ñuy jaawaleeg ridwaan de te nga wax ak moom mu daal di bindaatu bayit wax ak Malick ne malikuhum alqaasinu lin neeraani laa yantahi nahwi wala jiiraani def leen li ma leen sant rek te bàyyi leen léegi nag ñoon li suñu yitte mooy sëñ bi dañuy digal dara ba noppi am lum ñu dig ñuy jaawale dig ak digal sëñ Muntaxa dañu bu ngeen defee nangam ba noppi nag wi yéen a ko moom ngeen ko jël ngeen barkeele ko ñu dem nag di yéem nag wi ci nagu yarlaak ku ko doon séddale ndax ñaata saam lay war a doon te bayeeguñ sas wi te it ñoom murid yëpp xam ne def li sëñ Muntaxa digle du kiimaan ci ñun ndax ñoo ko jaayante dëgg la lu waaye am jox ko sëñ Muntaxa defe ko ni mu ko bëggee du kiimaan ndax ñoo jaayante te kenn ku nekk bu sa xel demee ci la nga bàyyi sa kër xam ne du kiimaan loolu rek moo ci am solo li ci desaat tama bëgg ko cee waxaat mooy sëñ bi dafa wax ne di tàmbalee ci jumaa ji ba daaru xudóos di tàmbalee ci jumaa ji ba daaru minam xam nga nu ko waxee dane ku mënta toog nañ ko xajal mooy daa war a xat dëgg la ku mënta toog nañ ko xajal dëgg la te ginnaaw sëñ Tuubaa moo jaayante talam jaayante rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu bi ne lam yabqa bayniya wa bayna rabbi am na feneen ne lam yabqa bayniya wa baynal muntaxa ba ci daajim jaayante woon sax ne boo agsee ci lu war a xong da ko war a xongal àgg na ci foo xam ne ba waree xongal te xongut daa dagg yaramam jël daaja xongal ko ci lu wér la te moo bind wax ne maa ko bind dafa wax ne bajjale nii bi annahu lam yaktuba isma muhammadin mata ma kataba bi xayri ahmara minal midaadi salah alayhi waahibul widaadi allahu akbar Sëñ Tuubaa lu mu def bind kon bu fekkente ne moom da jaraloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaraloon la ko jël deretam di ko bindee moom bu ñu Sëñ Muntaxa woowee te jàng alxuraan te suñu borom boo demee ci alxuraan suñu borom dafay wax lu baree bari ci ku la woo lu mu lay doyee ku la ne kaay am lu mu lay ba mu ne adduhoonii woo leen ma moom moo leen ba mu am na lu mu ca teg mooy astajib lakum ba mu ne fa inni xaribun tam ujibu isa daa wata daa isa dahaani la ba mu ne yaa xaw mën a ajibu daahi lay wa aminu bii
lu mu ca teg yaqul lakum sunubukum kon képp ku la woo rek am na lu mu lay doyee boo ñëwee te ñun yàgg nañu Sëñ Tuubaa yàgg nañoo woo te xam nañ lam ñuy doyee lam ñuy doyee nag mooy Sëñ Gàllu mi damay xool muuñ ci la ko sëñ bi jox waaye mënu koo leeral mayit mu am nu ma muuñe mu xam ne am na lu ma sëñ bi jox te mënu ma koo leeral ñun ñaan ñëpp ñu ànd di muñ ca loola te kenn mënut a leeral li sëñ bi joxe lu mu doon loolu rek mooy Sëñ Tuubaa kon nañu fexe ba ñëpp ñëwee positif pas-pas mu tax war kan maanaam nañ ñëpp jublu penk sellal fas yéene teewlu Sëñ Tuubaa loolu la si mun taxaa wax teewlu Sëñ mun taxaa ah maa salaamin ni ko sëñ bi waxee sali salaatan tamla u samaa wal arda yaa man xaadali namaa maa salaamin yartaqi lil xarsi wa yamlawul kursi ya yaasal farsi wa yudxilaanil bisra fi qalbi nabi basiri kulli aqrabin wàññi sëñ bi xoolal woowu bayit ni mu feese nga tëjee ko nag xadayta bi xaq di lépp dugg ci biir wa tasawufi wal fiqi xiyaali bi sikri ma salaati wal ñun ba ñu Sëñ Tuubaa woowee woon lenn lu mënoon a doon dañ koy wuy ji ndax li may mujj sama kàddu sama waajur moo ma ko nett ci Cheikh Ibrahima Fall dane sëñ bi da ko yónniwul matum jalamaan lu sëñ bi digle mën naa ne leneen mu dem ci xurwa dagg matt ma ba noppi ñëw teg ko ci cawtanuk laxat caxet lawtanuk caxet ba mu takkee say wa yëkkati ko say wa daa dëgër bu doon nit da koy wàññi bu doon nit loolu mooy yëfi nit da nga ko war a wàññi waaye neen daa wax ak say wa ne ko ay waay waaw nit ak mbokkam ku nekk ak mbokkam neen du dem di fi bàyyi mbokkam day imaan xool ma ngay jàngale day imaan te imaan neen du dem mukk di fi bàyyi lislaam duggaat ci xur wi yokkaat takkoon nga taxanaat lu ne toll teg ci te moo ne bi mu ko yëkkatee daa diis bi mu naawaat ca sawi lànk mu ne xeexee waaw moom de nee na duñ dem bàyyi fi seen mbokk imaan ak lislaam nee na duñ dem mukk di fi bàyyi lislaam neex saan diggoot ci xur wi taxanaat lu ñu toll teg ci ba mu ko takkee ba mu dëgër daa taxaw wax ak say am na fu Sëñ Tuubaa bind ne al imaanu wal islaamu wal quraanu wal xadiisu lii kon moom moo ko moom nee na sëñ bi Cheikh Ibrahima Fall daa jóg xar bi sax yi ne ko ki la moom tam moom ma leen yónni ba mu ko ne cas daa mel ne xob mu tëkk jox ko sëriñ bi kon lu sëñ bi mën naa ne loolu rek ma wax macha allah jërëjëf